وجل توسلي لمن يكفو به سعادة الدارين واغفر به وليجد وللذي دعاني لنمي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأدواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب والسكرات الموت ربي والعذاب وبالبسالة وبالسرور عند مماتنا وبالنشور وسليا وسلما على النبي بالآل وآله مع اتغاب النجوم واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة صغاري يا سميع واغفر لكل ذي تعالق بيا وحقق عن سعادتي يا ربي والتف بنا وعونا وكلنا والتف بنا وقونا وكلنا وقبلنا غنى قدام ربنا وسليا على النبي وسلمي وقت بي حاجة كل مجرمين jàpp ci daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy gan di tudd yàlla borom Tuubaa di tudd tur wa màgg na mooy dëgg tudd yàlla boor màgg na ku bëgg a sell del si kar du raw wi zikran kasiiran day xalam nelaw wi di ko si kar fi sigli wa tafakkuri ku ko saxoo war naa ne dootu la sori wali yu kaamil moo ma day turaw wi ma di ko sikkar ma ñalam nelaw wi gis naa jëmmam ja dégg wax ja wax ko wax ma moom it la ma wax ma yëg ko waaye du tee ma naa ko nammu naa la borom Tuubaa yaakaar bi bëgg naa la waaye du tee ko nammu naa la borom Tuubaa yaakaar ji bëgg naa la te li ma wax ak a sore ay njorto xaqul yaqiinu laa ci am duy fortu te li ma wax ak a sore ay njorto xaqul yaqiinu laa ci am duy fortu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.